di nga ñëw xamoon naa ni di nga ñëw tey di wax te di ki di jël ani waa Guy Sondel di ko ma leen def ngeen nekkee waaye yéen naa tax ngeen leen ñëwoon tey di leen seet ñu ngi ànd ak honorable le président Ousmane Kane ñëwoon fii pour waxtaan ak yéen di seen si réew bi di wax ak yéen ci emploi des jeunes di wax ak yéen ci jafe-jafe yu nekk ci dëkk bi ñu ngi ñëwoon nag pour ngeen dagaan suñu seen baat ndax bu ngeen ñu taxawoo jàppale ñu ba ñu dugg assemblée nationale dinañ leen fa teewal bu baax a baax ndax xam nañu seen jafe-jafe xam nañu li ngeen di jooy xam nañu li ngeen soxla dañ leen di ñaan nag ngeen nekk ngeen xam li ngeen bëgg ngeen yeewu sénégalais dañoo war a yeewu ndax naxaate bi métti na trop naxaate bi bëri na fi mu ne nii dañoo war a xipp suñu bët yi xool xam nan la ñu bëgg ñu jublu si dañoo bëgg waa Guy Sondel ñu xam ne RD Natangué dafa taxaw pour ñëw dimbali leen dafa ñëw pour jàppale leen dafa ñëw pour xool seeni jafe-jafe saafara ko xale yi fi nekk te liggéey ñu bari nañu soxla nañu xëy loolu dañ ci taxaw ñi fi nekk am ay jafe-jafe muy jigéen ñi ñu nekk ci marché yi ñu nekk ci tool yi gis nañu seen jafe-jafe gis nañ ko bu baax a baax li ñu leen di ñaan mooy ngeen jàppale ni ñu dugg assemblée nationale bu soobee yàlla bu boobaa dinañ leen défendre wax li ngeen bëgg taxaw ci seen bëgg-bëgg loolu moo doon suñu ay tànk tey bii ndax réew mi metti na lool metti na ci góor metti ci jigéen metti ci xale metti ci borom kër yi metti ci kilifa yëpp kon nag ñun dañoo war a xam fi mu ne nii lan la ñu bëgg ndax bi bëri na te yàgg na ñu commencé nag yeewu xam lan la ñu bëgg xam fu ñu jëm ñu jëmale ko suñu réew mi te loolu dara mënuñu ko may lu dul ngeen jox majorité opposition bi bu soobee yàlla buñ fa yeggee lépp luy seen jafe-jafe dañ ci taxaw xool luñ ko saafara loolu moo doon suñu tànk tey ak suñu bëgg-bëgg jërë ngeen jëf. waa Thiès nuyu naa leen ku nekk turam ak santam kontaan nañu trop ci teeru bi vraiment ñun ñëpp bu ñu ñëwee fii dañu bëggoon fecc parce que tellement ambiance bi dafa neex loolu moo tax nag tey nii vraiment bés bu mag la ci campagne bi ñëwoon nañu fii ci temps nawet bi ñu fekk fii ndox bu bari jur boobu dañu xuus ñun ñëpp suñu dàll bi xuus donc loolu nag ñu xam ni carrément taxaw bi des na fii ci Guy Sondel taxaw bi des na trop parce que jur boobu pour suñu oto yi dugg problème bu rëy la woon balaa ñuy dugg kër Thierno def nañu fii combien de minutes pour dugg ci biir foofu donc loolu yëpp il faut ñu taxaw leen bu baax dégg nañu fii ngeen di wax di ngeen découragé yéen ñëpp ñun ñëpp dañoo découragé ci politique bi parce que ñu fi nekkoon ba tey ay deal rek moo nekk seen diggante mais deal yooyu loolu il faut mu deñ parce que ñu bëri ñu ngi fii seulement comment on appelle ku nekk day dem de ut lan lay am ci këram mais du ut lan lay population di am donc loolu tam il faut ñu saafara ko politiciens yi population bi def ci sonn trop donc moo tax nag ñun RD Natangué dafa jóg pour changer loolu comme son nom l'indique réincarnation des valeurs déclare ngor dëggu ak nité loolu la ñu bëgg a indi ci biir kii bi ñu naan suñu valeur yoo xam ne bi ñu xamoon mag ñi ak suñu kilifa yi jox leen seen cër donc loolu la RD Natangué ñëw di taafa di xool parce que diggante tey ñoo xam ne ñoom la ñu jiite ak ñuy jiite seen diggante dafa ñagas lool parce que bu ñu waxee sax kenn du leen gëm donc loolu nag dañuy ñëw pour changer loolu amul parti buy tuddee boppam di bëgg a ignaal di ngor ak déggu mais ñun dañuy tuddee seen bopp loolu parti ngor voilà donc bu mu ñëwee ci jafe-jafe yi xam nañu tey bu ngeen xoolee entreprise yu bari ci Sénégal dañoo taxaw instant bi nii ñëpp dañoo taxaw ñuy def commerce sax ci suuf ñuy def commerce yu ndaw xam ngeen xaalis amul ci dëkk bi donc loolu yëpp nag entreprise yi ñoo taxaw entreprise bu ñu taxawee dara du dem loolu nag parce que il faut ñu xamal ñu fi nekk du impôt rek
ak fiscalité rek moo yor réew il faut population bi ñu mun a am seen bëgg-bëgg ci biir fiscalité yorul réew kese yorul réew parce que balaa ngay am impôt il faut nga am kuy liggéey parce que valeur absolue valeur comment on appelle ajoutée mooy loolu la ñu war a imposer mais valeur ajoutée bu amul impôt du mun a am mais ñoom dañuy imposer à la racine koo xam ne sax amul valeur ajoutée ñu bëgg koy imposer entreprise yi yëpp taxaw donc kenn du am liggéey parce que xale yi yëpp instant bii nii da ngeen gis sax chômage bi dafa yokk ñi fi nekkoon encore ay deal moo fi nekkoon doon loolu yëpp dañu bëgg mu deñ fi investir yi kii bu ñëw ñu jox RV Natangué majorité ci assemblée ñu indi ay solution entreprise yi yëpp naat ñun dañoo xam entreprise yi te entreprise yi ñooy jël so xale yi liggéey dañoo xam loolu ci loolu la ñuy liggéey am nañu ay nit yoo xam ne ñu ñooy créer emploi yooyu donc bu ñu waxee dañuy dem di ut emploi ñoom ñu xam nañ ko donc comme pulaar di wax kala dokkuɗoma bottari so wimo ya fat hirande a fadat ɗum noon min jiiɗi ko change dogdu ndu par ce que ɗo henna wonɓe ɗo henna ɓe kañumen gandi tan ko wadde yimɓe imposé ɗum tagui entreprise uji kewɗi darima ko darde ɗumen noon ko hankkadi fowaɓe moni ko teddi mbawa ummade ko yimɓe heewi kew wiide ko affaire fawno foti koyɗe ko ɗum ɓe payi ɗum e entreprise uji he ɗum noon hay nokku yahata Allah jarama on jarama ɗum on no feewi enen fof min daro hen on jarama